ki Sénégal bu ngeen diggé lolu xamné ndanan bu mag feñati na ci Sénégal rawati na ci tuddu Yalla di zikrullah ak soxna mam Astoufal zikrullah bu Serigne Modulo andil len lu bes tak lu yes ci magaluk borom Touba gi waaw dama ni album bu bes tak lañu andil ci magaluk borom Touba gi diglul ma ñamal la ci single bi soxna mam Astoufal nga ni suma fatali ko bay fal ba joy deggal ma lu nexe ni ci xol te daw yaram dama ni soxna mam Astoufal ndanan bu mag bi woyatina kon ay ci mouride yay fali bay fali album bangok fasiyene disponible le 14 août 2023 ci plateforme yep mo xam di YouTube TikTok Facebook Instagram ak bepp plateforme bu disponible ci Senegal a dama ni kon ku beug di fexal soxol ci zikrullah fexal di deglu soxna mam Astoufal zikrullah mu Serigne Modulo